lem dal bla mo gëna neex mu sellata naturel té mère la lem bi ne mel la andel commandé ci quantité bi nga bëgg mo xam muy en gros wala en détail ay bouteille 20 litres 5 litres 1 litre ci numéro yi ak mère la la vraie saveur du miel pour nak ñi nga xamantene dañu bëgg ñu défal leen ay publicité ci chaîne bi mo xam ci ndjay bi ñi nek ligéy bi ñi def service bi ñi joxé wala ci cène entreprise wota leen gaw ci 77 773 94 83 su ko défé ci ay ndjëg yomb nga am ay client yu bari kon nak pour tardé wota leen gaw dalle nak jamm ci soir yonent yalla Isra alayhi salam ci video yi passé waxon nañ ci yonent yalla Soulayman alayhi salam waxon nañ ci nguuram waxon nañ ci roi biko yalla magi mi joxone wax tammi lu bari ci dundam ak bi mu dewe pour ñi nga xamantene setan aguñ ko nañ ko dem setan da setan ko moy tax ngeen mëna comprendre histoire yonent yi après Soulayman alayhi salam yonent bu bes ñewna mo ngi tuddu Isra alayhi salam yone nañ ko sa Palestine Palestine sousu tedd sousu soufi yonenti yi te si jamonom Palestine dañ ko raja xewoon dafa nekkoon en ruine ndax benn guerre benn bes Isra alayhi salam dem na ak mbaamam bi jubale ci benn souf dem na ak mbaamam bi te dafa yobale woon ak moom tuuti raisin tuuti fee quelque dagatu mbori yu woo ak tuuti ndox Isra génn na te xool na sousu soos ñu yàq sousu soos nekkaat ay ruine xool na li ko wër te neena ci xelam naka la yàlla di mu ne duna laat suuf si après deewam dina metti te jafe ko ñu duna laat suuf si ginnaaw bi mu teewe ak ginnaaw buñ ko yàkkee après si la tege raisin bi ginnaaw bi mu ko pressé si benn bool mu jël daggitu mbur yu woow yi dugal ko ci ba ni mbur bi di nooyee ngir mu mun ko lekk te takk na mbaam bi ci wetam après ci la tëddee te xool li ko wër naka la yàlla di mu ne duna laat suuf si te nit ki nelaw na nelaw na ay mbiri te yeewu na balaa jant bi di soow te dafa fogoon ni nelawu lu du benn fan si la ko benn malaaka laajee o yonent yàlla ñaata tànga nelaw si la newee nelaw naa benn fan wala sax benn parti wu journée bi midi ba timis mo dul benn fan nelaw ma benn fan si la ko malaaka bi tontoon ne ko déedéet nelaw nga 100 ans maanaam téeméeri at nelaw nga 100 ans o yonent yàlla te xoola sa ñam bi xoola raisin bi xoola fig bi xoola mbur bi xoola ñam bi nga bàyyi depuis 100 ans changé wul benn miracle la ñam bi yaqul Isra doon sikki saak est ce que dëgg la si la ko malaaka bi newee waaye xoola sa mbaam bi xoola li desi mbaam bi desatul lu lu yax yi yaram bi nëm na te seey na mbaam bi dee na te nëm na desatul desatul lu lu yaxam yi nee na ko xoolal mbaam bi te xoola ay yaxam yaxu mbaam bi naka la ko yàlla maag mi di dajalaatee te Isra mooy noonu xool yax yi tàmbalee dajaloo di dajaloo ban yaxu mbaam bi di motee sëkk après der bi teguwaat na ci kawam yaxeeg sidit yi teguwaat nañ lépp tàmbalee na defaruwaat ba ni yàlla di muuree yax yi yàpp après mu muur ko der puy ay karaw ba ni yaram yi di paree mbaam bi jóg na si saasi te yuuxu na ñett yuuxu foog ni yow ma xeyaama jot yonente yàlla bi Isra dafa yéem woon ñam bi changé wu depuis 100 ans te mbaam bi ndëboon na ba seey te yàlla maag bi recomposé waat na ko soudainement sama kanam mbaam bi amaana yaram bu bestaak te gaawantu na jug si saas yi la laa nekk di gis la laa nekk di xool la moo xew Isra alayhi salaam yéemu na si ñaari mbir yi yéemu na si ñam bi ak mbaam bi te foofu la Isra alayhi salaam jotee tontam si question bi mu posé woon naka la yàlla di mu ne duna laat suuf si xoolal o Isra naka la yàlla maag bi dekkalee mbaam bi si la Isra newee yàlla ko am kàttan la kàttanu yàlla maag bi leer na Isra alayhi salaam te xam na que ni suñu boroomu maag bi mën na dekkal suuf si après deewam comme ni mu dekkalee mbaam bi nekk ci kanamam Isra alayhi salaam jóg na te dem ci wetu askanam ngir gis li fa xew bi mu nekkee ci ay nelaw Isra alayhi salaam jubali na si village bi mu quitté depuis 100 ans gis na kër yi melu woon comme bu njëkk gis na tamit nit yi melu woon comme bu njëkk maanaam avant moo nelaw subhanallah xoolal ni village bi soppeeko te du yow la o Isra mi waxoon bi ngay jàll benn village désert bi ñu yàq te du yow yaa waxoon naka la yàlla di mu ne duna laat suuf si
yola Ezra mi ngi sé village bi ñu raja xé da nga yém won té jaxlé té wéddi won gëni kene dina fessar ginnaw bi mu déwé légui na xolé village bi o Ezra xolé nim fessaté ay nit naka la soppé ko té naka la changé c'est la néwé xamna ni yalla ku magal tam na katan fi Ezra alayhi salam daka dem moy kërëm gu yag ba kërëm bu yag bi mu joggé il y a 100 ans délu na kërëm té kër gi changé na bëru bi soppé ku na té fekk na ci wëtu kër gi ben jigen bu amon 120 ans ben jigen bu gumba dafa togon ci souf té Ezra alayhi salam nuy nako té nénako o jaamu yalla bi an këru Ezra bi té joy na ci lako né la mo lay joy lo ay atangi ni kèn waxul wo Ezra yonenté yalla bi ñak nañ ko depuis 100 ans amutu ben nouvelle ci mom mu nam ko ni déna ci lako yonenté yalla bi Ezra newé o jaamu yalla bi mala Ezra mën la yonenti yalla bi mer bi neko yalla day nangu ñaanu Ezra yi bu fekke ni deugantane yo ya yonenti yalla bi ñaanal ma yalla mu delo ma sama gis gis tam facc sama febar amon na lu tol ci 120 ans observante le won ci sen wet Ezra ñaan na yalla magi te ray na kanamam te ku jien ki gisan na après mu ñaanal yalla magi te wer na ci febaram bi jogna te doxna après mu xol ko te ne yow la Ezra ndax yalla mang lay fatilu ko batay yow la Ezra après ku jien ki yobu na ko ci nit ñi dem na ci nit ñi te neena len yalla magi delo nañu Ezra après 100 ans mom la mang koy fatilu ko batay Si askan wi amona ay magal ak ay notable te nenañ ko bu fekke ni deugantane yo la yonenté yalla bi Ezra kon xamal ni buru bab la ñëw bimu ñëwé lak na Torah bi yëpp te reyna tamit ñi xamon Torah bi kon délo ñu Torah bi na Ezra xamon nako cela né ñëw leen ak man ané nañ ak mom te néna gas leen ci bërr bi gas nañ te génné nañ Torah bi mu suuloon waye suuloon nako depuis 100 ans te yaquna suuf ci lekkon nako ci lañ newé kon ani Torah bi bu fekke ni deugantane yo la yonenté yalla bi Ezra génné ñu légui Torah bi te fatalu ñu Torah bi suñu borom mu magi mi dugal na Torah bi yep ci xolu Ezra alayhi salam te tambale na len jangal Torah bi commencement ba fin te nitu science ni science yi nga don bind dañ don jang Torah bi dañ don bind Torah bi mom moy tari yalla yone war na Torah bi après 100 ans te kam nek na lu historique ci doom israheli te bim tewe te ka yalla magi mi jeur ruwam tambale nañ venere kam ba niñ koy bokale ak yalla magi mi te nenañ ke ni doomu yalla la dañ doon attribué ben doom yalla magi mi te yalla musul am doom musul am wajur tamit te du morom kenn chapitre 112 verset 3-4 juif reer nañ ci kaw Ezra alayhi salam ab yonentew yalla magi mi la won ci episode yi di ñew dinañ wax ci jamono ju mujju ak doom israheli dinañ wax ci ñaar yonentew yalla magi mi moy zakaria ak yahya alayhim salam generation bu mujju la ci yonentew doom israheli lan la zakaria def te lan la yahya def la moy sen description te lan la juif def ak zakaria ak yahya lolé ñi gis ci histoire zakaria ak yahya bi di ñew insha allah Ezra alayhi salam li mo nekkon histoire bu fekke nekhna la bu fatte nga aimé vidéo bi partage ak sa xariti nak ku nek war ra xam jaar jaaram bu fekke ne yaangi soko séran suñu vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek lañuy def kon abonné wul kaw activer cloche bi comme ça vidéo biñ tugal rek nak comme sa YouTube directement wassalam pour nak ñi nga xamantene dañoo bëgg ñu défal leen ay publicité ci chaîne bi mo xam ci njaay bi ñi nekk liggéey bi ñi def service bi ñi joxé wala ci seen entreprise wota leen gaaw ci 77 773 94 83 su ko défé ci ay ñëg yu yomb nga am ay client yu bari kon nak bul tardé wota leen gaaw képp kuy dund ci aduna mën na tëdd feebar te képp ku feebar tamit di nga wara ci lu lay faj li la wara fañ nak mu doon lu naturel joge ci gàncax ki mooy lu gën te du la jural ay loraangi ëllëg te seen xom bioteknologie yooyu produit bio naturel la la andil ak seen xom bioteknologie mu xam muy arthrose rhumatisme nerf sciatique problème rein ku bëgg a perd poids wala ku bëgg am yaram ku bëgg am teint bu rafet te naturel ku soxla ay gel intime ku amee ndoxum city hémorroïde ak yeneen ak yeneen seen xom mën na la defal ay traitement yu baax naturel te efficace te yemul foofu seen xom bioteknologie moo ngi benn machine détecteur d' anomalie maanaam ak machine bi bépp feebar bu nekk sa yaram dina ko génne ñu xam ko mën la bind seen produit bio naturel yi kon nag boo yëgatee ay jafe-jafe si yaram nga bëgg a def consultation wala nga soxla si produit yi wool umu xayr yi seen sa seen xom bioteknologie mu jàppale la si numéro bi di 77 890 75 87 ak seen xom bioteknologie de produit naturel pour une vie saine. Ode création sansel si bu lay neex.